waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. sëñ Moustapha ñu ngi lay nuyu di nuyu tamit sëñ Youssou Dieng di nuyu maam Serigne Dia moom tamit ak mbokk yi ñu fekk mel ne monsieur le maire sëñ Abdou Lahad Ka ak si léegi di leen nuyu ci turu sëñ Abdou Lahad Bousso maam Asta mi ñu àndal ak sëñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar ñu teew fi ci turu Serigne Afia Bousso imam mi nga xam ne moo jiite daayira Muxaddamatul Xidma ngir ñëw fii ngir xew-xew bu mag bi nga xam ne ñoo ko bokk ngir mettit lu ko ànd ak yéen mettit bi te sant ci yàlla ndax sunu borom moom lépp lu mu def rek dafa gën kon ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax di leen ci massaw di ko jaal sunu bopp tamit ndax sëñ Matar bërki démb bi mu wàcceeb liggéey rek maa ngi def benn témoignage ci moom di ko seede ngir wane ne nit la koo xam ne wax dëgg yàlla jullit yëpp ko ñàkk ndax jëmm joo xam ne biñ la xamee ba léegi ci luy jariñ mbindeef yi rek ngay dox te say at bariwut waaye nga marqué sa génération ca ba nga koy man lu sag man di gën a jëm kaw nga gën a fésal sag jàppale mbindeef yi lu sag man di gën a jëm kaw nga gën a fésal sag bëgg diine di gën a fésal sag mbaax ak bëgg sëriñ bi kooku su fi jógee wax dëgg yàlla bettaange la perte la tamit ci dëkk bu mel ne Touba waaye ci Sénégal gépp ndax jàpp naa ne dimbale na tamit askanu Sénégal ba tàyyi ci xalaatam ak ci man-manam kon ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax di ñaan suñu borom mu teeru ko ci yërmandeem digganteem ak daayira Muxaddamatul Xidma nag ñun ñi toog ñëpp kenn ku ne ci ñun mën na cee seere lu bëree bëri ngir bëggam lu baax tax na mu bàyyi woon xel jumaa ji lool ci alalam ci ay xalaatam ak ci waxam yu rafet ndaje mi njëkk a def fii di ci ndokkeel kuréel yi daayira Muxaddamatul Xidma bokk na ci ñim njëkk a ndokkeel ci alalam ak ci kañ leen ngir xam ne ñoom la ñu nekk naw na ko fonk na ko yaakaar naa bi ñu fi mujjee ci daara ji man fekkuma fi waaye ñoom ñi bi ñu fi mujjee ak léegi yàggut ngir ñun tamit ñëwoon doon ko kañ ak a ndokkeel ci liggéey bu rëy bee mu dolliwaat booba rek la ñuy wax nañu maa ngi waajal centre formation ci seede yi ñu gis nañ ne centre formation boobu mu def juróom-benn weer la ko tabax te fuñ dajeek ñun nañu la ma leen waxoon de maa ngi ci yaakaar naa sax léegi mu noppi barki dem rek sëñ Ablaye Diop doon na ma ko wax ne ma bi ñu mujjee dajee la ma doon wan ay photo ci liggéey bi mu doon def loolu nag kon su amee jàpp naa ne ñun la cay suñu warteef te jiitu ci te gën ci ku fi jóge muy ñaan sàkkul nañ ko ñaan foofee ca barab ba ñaanal ko sunu borom fay ko jëfam te cat bañ koo jiitu ci bàmmeel ndax amul kenn ku ko mën a seereel lu dul jëf ju baax ab jullit nag su fekkee ne bàyyi ko na fi digganteem ak boromam ñim jaxasooloon dégg nañ seere yi suñ yuusu def démb ñim jaxasooloon seereel ko ci fonk alxuraanam fonk diineem ak fonk nit ak am kóllëre kooku jàpp naa ne du yoreel àq doomu aadama digganteem ak boromam nag lam ca man lépp ci jaamu yàlla ca la ko war mu nekkoon ca nekkee du rafet waaye doon koo xam ne li gën a amal solo te suñu borom naw ko lool muy xidma muy liggéeyal jullit yi mu doon ñi ci gën a ràññiku ci dimbalee waaye dimbale liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam ak ci diine loolu kon li ñuy def mooy rafet njort ci moom te di ko ñaanal di ñaan liggéey bi mu fi bàyyi di ko sëñ bàyyi sëriñ di waxe léegi liggéey bu rëy la kon yàlla na wëy bu àgg fu kawe njortam ni mu ko bëggee woon kon loolu engagement la responsabilité la ci képp koo xam ne xamoon nga ko wala nga daa jëflanteek moom nga fexe ba loola loo ca man ci mu wëy loola yaakaar naa lu koy delloo njukkal la kon kaddu yooyu moo doonoon kaddu yi nga xam ne kaddu yi jóge ci kilifa yi ma àndal bàyyi ko ci jumaa ji ak ci Serigne Afia Bousso xam ne ñi ngi leen koy jaale bu baax a baax di fas yéene ñaan yi du dakk ca barab booba ndax kenn ku ne xamoon na ni mu bëggee woon sëriñ bi kon danañuy def tawassul fuñ toll ca barab booba di ko ñaanal sëriñ bi nga xam ne moo doon ab soppeem ak cofeelam mu gën koo booleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gën koo sotti yërmandeem barakati xaadim rasul
ñu ngi tënk kàddu yi foofu sëñ Moustapha di la ko jaal yow tamit sa njaalum bopp ak sëñ Yuusu mii ndax xamoon nañ seen diggante waaw ndax man mii bi may njëkk a xam sëñ Matar wax dëgg yàlla foofu laa ko daa fekk ci seen jataay boobu ak sëñ Soye bu sëñ Abdou Fata yooyu loolu lu yàgg la buñ masaa dajee ci tukki tamit fu mu dajeek ñun man ak sëñ Soye bu sëñ Abdou Fata gis naa jaxasoo bi te loolu xam naa lu yàgg la loo xam ne kon yow kenn gënu laa ñàkk yow tamit ñu ngi la koy jaale bu baax di la ci massawu ñaan suñu borom teg loxo ci njabootam te jox leen xolum muñ ba ñu mën a mottali ay yéeneem barakati xaadim rasul asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. ñu ngi lay delloo am na yow sëñ Abdou Lahad ak waa daayiratul Muxaddamatul Xidma di leen yóbbante ci kilifa gu màgg sëriñ Afiya Busa waaye di jaajëfal sëñ Abdou Lahad moom sëriñ Maxtaar ak sëñ Abdou Lahad moom soxna Ma Assa ak sëñ Abdou Lahad moom Baye Thierno di leen jaajëfal ak di leen kañ bu baax ak di leen mbasawu ndax xam nañ ne mënoon ngeen a toog jaale ko seen bopp ndax xam nañ lim bokkoo nag yéen ci bu yàgg te daa ko doxal ba jamono jii te it gën caa dëgguwaat liggéeyu Sëñ Tuubaa bi ngeen nekkal ko murid yi ñëpp foofa ca jumaa ja nga xam ne liggéey la boo xam ne bu ngeen ca nekkutoon murid yëpp ñooy am yaraanga ngeen nekkal fa sëriñ bi nekkal fa njaboot gi di ca liggéey ni sëriñ bi doon liggéey ndax xam ngeen ne Sëñ Tuubaa ab liggéeyam yëmalu ko woon ci dëkk bi waaye réew mépp la adduna bépp la doon waxal yàlla déggloo leen sëriñ bi yéen ngeen di liggéey boo xam ne da ngeen di wax ak adduna bépp macha allah te loolu nag ci turu njaboot gépp nga xam ne manees na ko tàmbalee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha waaye wàcc ba ci sëriñ Cheikh Halim Jenn ak sëriñ Abdou Salaam Jenn waaye wàcc ci jotaay bi nga xam ne sëriñ Moustapha mii nga xam ne moom sëriñ Mamoor nga xam ne ñoom ñaar benn lañu woon te jikkoo leen boole woon ak mbaax macha allah ak sëriñ Yuusu fa Jenn mii nga xam ne moom sëñ Naar Jenn ak soxna Njaayam sëñ Fàllu ak sëriñ Adama mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Mor Jenn nga xam ne mooy waajuram ak sëriñ Ibra Jenn nga xam ne ñoom démb ba tey barki démb ba tey ñoo ko taxawu seenub taawa nga nii toog sëriñ Mor Jenn waaye sëñ Siidi Ñang mi nga xam ne moom la bokkal ndey mi ngi nii ak sëñ Fàllu njaboot gi sëñ Siidi mi nga xam ne xaritam la ñoo defandoo lépp moom it ci seen tur nee na ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ndax xam nañ seen digganteeg sëñ Matar waaye xam seen digganteeg yoonu murit xam seen digganteeg jullit ñëpp ndax yéen moom fa ngeen nekk am ngeen gànt ci lépp ndax da ngeen a wuutu murit yi ndax amu leen jot ndax fa ngeen nekk seconde rek bu ngeen ko fa weesoo rek dana am loo xam ne ñun murit yëpp la war ci setal jumaa ji ci toppatoo ko ci xam-xam ak wagar sëriñ bi ak loolu amu leen jot xam nañ ne kon bu ngeen bàyyee seen i yitte bu kenn ñëwoon rek mu doy sëkk waaye ngeen àndandoo nii kon nee na mi ngi leen di yóbbante ak cant ak ñaan ci sëriñ Afiya Busa njaboot gépp dañ nañ ci li ngeen def ndax yëg gi ak taxaw bi ñu ngi ñaan bu baax suñu borom dolli maxfiratam ngeen bu ngeen delloo ci jumaa ja xam nañ ne barabum ñaanuwaay la ngeen dagaanal nañ ko waxtu julli juróom yëpp buñ jullee ba pare nañ santaane ñu defal ko fa ñaan bu baax waa daari kaamil ja nga xam ne it yéena ne uufaale nekk ci biir jumaa ja na ngeen ko fa dagaanal ñaan ndax ku bëggoon alxuraan la bëggoon waa alxuraan ci màggal gii jàll rek xaalis bu bari alal ju bari la yëkkati teg ko ci sama loxo na ma ko joxal ma ko waa alxuraan te laajuma ne ma ñan nga ko jox ak nanga man mii lu ne defal na ma ko ci alxuraan lu ne defal na ma ko defal ko waa alxuraan kon kooku bu ngeen demee fa nga xam ne fa la alxuraan ca départ muy daaroy kaamil cañ soso woon ko ca gànnaar ba fii may waxe nii dëkkut te ngeen uufaale ko ci biir jumaa ja mu ne ca kanamu Seexul Xadim foofu baraboobu yaakaar la baraboobu ñaanuwaay la sant nañ leen bu ngeen àggee na ngeen leen ko wax nañ ko ñaanal fii ba buñ ko fàtte ba ilaa yomi diine waaye ñi ngi dalal Moussa la maire nga xam ne moom it macha allah kenn la ci mbokk yi di suñ nijaay di ko baax di koo xam ne mook sëñ Matar dañoo bokkoon jikko gannaaw bi mu doonee doomi soxna moom mi it di def la sëñ Matar daa def yor daaraam ba pare it yàlla dénk ko jaare ko ci sëriñ Siidi mi nga xam ne moo yore dëkk bi mu taxaw ci taxawaay bu am solo dañ xamoon diggam ak moom kon moom it Moussa le maire ñu ngi lay siyaara bu baax ndax bu waa daare bi ñëwee teew fekk la fi it loolu lépp day symboliser Touba ne sëñ Matar dafa amoon ñëpp rek macha allahu taala kon ci kàddu sëñ Moustapha ak sëñ Youssoufa Dieng ak njaboot gi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax Serigne Seydou kon li des ci kàddu gi dama la koy jox rek bu ko defee nga nu mu gën a rafete rek incha allah